yi nga xam ne mooy programme école ginnaaw colonisation bi jeexee dañuy tuddee conquête territoriale tunaay lañ jëloon ngir yilif mooy sunu réew yi waaye bi ñu demee ba ab di jël ne dañuy joxe indépendance seen biir am lu ñu wuutal ci li ñuy tuddee conquête territoriale am na benn téere sax boo xamante ne ku ñu wax Georges Hardy moo ko bind di ci leeral li ñu tuddee conquête morale mooy lan dañoo bëggoon fexe ba école ñu jàngale ci loo xamante ne xale bi bu jaaree ci école waxuma la àgg université de waaye brevet képp sax sori na certificat boo ko amee dootoo nawlanteeg say bokk ñoom loolu lañ ci jublu woon ndax ce système de valeur yow tubaab yi ngay roy da ngay yaakaar ne it ku leen gën a niru moo féete kaw moromam te fekk na loolu ak réer la loolu nag ñoom demoon nañ ci ba sori ba naagu ba nga xam ne nit warta mën a jàng ba am certificat jàng ba am brevet jàng ba am bac dem université ba noppi wëlbatiku naan nag day sos daayira loolu moom bokkutoon ci liñ jàpp ne mën naa ne waaye nag ndimbalal Serigne Touba ak mayuk Serigne Touba moo ëmbaale lii waaye nag kenn mënta wax sosug Hizbut Tarqiyyah te tuddoo Cheikh Abdoul Ahad yàlla nañu ko yàlla fayal ndax ci njëlbeen bi daayira bi di sosu en 1976 moo leen gàttandu sunu kilifa yi sunu mag ñi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bi moo leen gàttandu moo leen teral moo leen niital moo leen gunge moo leen wan yoon moo leen dooleel moo leen fital ba liggéey bi taxaw waaye université soloon fa yére wolof képp jamono yooyu yombutoon wane fa ne mokkal naa Karl Marx wane fa ne man tey jii xam naa lan mooy socialisme xam naa lan mooy communisme wane ne man tey jii xam naa nan la ñuy soppee am réew di ay xeeti xam-xam yoo xamante ne yaakaar nañ ne tari ko ak te di ko royee ci ñoo xamante ne ay réewi tubaab lañu ay réewi nasaraan loolu lañ jàppoon ne moo fa mën a ne waaye wane fa diine ak feeñal ko fa yombutoon loolu lu am solo la ci biir loolu nag la amee ci 1976 le 9 janvier guddi 22 heures ci guddi ay étudiants fukk la ñu woon boobu yoo xam ne dañoo daje biñ dajee ne dañuy sos daayira des étudiants mourides bind lettre Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad nangu ko tontu leen gërëm leen invité leen ci màggal gi ñu ñëw ba mu leen di jëkk gàttandu ci Touba Belel terale na leen noo xamante ne bëggatuñoo gëj ci moom loolee sëñ Touba di wax naan waltu bashir bi al yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiini jirim bu ñëw ci sëñ Touba da ngay fàtte say wayjur loolu sëñ Abdoul Ahad Mbacké defoon na ko ak ñooñu nga xam ne ñoo sosoon daayira bi ñooñu nag fukk lañ yoo xam ne dinañ ñëw sax ci détails yi ci seeni tur dinañ def exposition boo xamante ne dina wane lu bari ci ñoom ak ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu woon ci fukk yooyu waaye sañ nga leen sax tuddee ay membres fondateurs lu tax ndax ñoo bokk génération te biñ xëy na guddi googu ak jataay boobu dafa leen fa fekkutoon waaye boobu ñoo bokkoon pas-pas te mënuñoo tudd loolu te tudduñu jëwriñ ji sëñ Aatu ndax ba loolu sosoo moom dafa am tawféexi téye ko bàyyi lépp wan lépp ginnaaw téye ko mu jaral ko mu ñàkk lépp talul boppam talul ay bokkam talul dara ngir jublu sëñ Tuubaa téye liggéey bi ba liggéey bi ndam am ci ñëpp di ko jariñoo kon kooku boo ko tuddee tuddaale nga ñëpp waaye nag dinaa tuddaale it loo xam ne dimbali na sëñ Aatu yombalal na ko liggéeyam ndax université liggéey bi liggéey bu jafe la woon bu ñu tuddoon sëñ Abdoulahi Baba Sarr ca Ndar dafa doon koo xam ne dafa yàgg liggéey ci toolu lislaam ak toolu sëriñ bi
formé woon na ñoo xamante ne li ñuy jàng-jàng tubaab amoon nañu originalité te téye seen diine ñu bari ci ñoom feraloon na leen ijji ñu mën a jàng mën a yëkkati xaside yi loolu mu doonoon loo xam ne biñ ko àndee ku mel ni sëñ Aatu ak ñeneen ñoo xam ne dëgg la bàyyi ko wuñu Ndar waaye dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo bokk pas-pas loolu ba mu amee dafa yombal liggéey bi kon su ma ndokkeelee sëñ Alaaji sëñ Abdoulaye Bamba Sarr su ma ko ndokkeelee rek ñeneen ñëpp dinañ gis seen bopp ci biir dafa mel ni bi loolu sosoo ci université waaw mënees na ci dolli ne jéggal ma de waaw ok kon ñu xam ne kon sëñ Abdou Lahad buñ ne daayira des étudiants mourides rek sëñ Abdou Lahad la ñu tudd mais pourquoi sëñ Abdou Lahad moo soutenir liggéey bi mu taxaw te bi mu soutenir liggéey bi ba mu taxaw daf ñu dooleel am na bis mu ñuy wax ne mbaa yaakaaru leen ne seen liggéey bi mi ngi sosu ci at moomee ngeen yaakaar ne ci ngeen daje sos ko ñoom ñu ne ko mag ñi ne ko suñu kilifa yooyu ne ko Mbàkke ñun de xamuñ ci lu bare ñun daal 1976 lañ daje woon mu ne déedéet seen liggéey bi mi ngi sosu en 1912 bi sëñ Tuubaa di jóge Ceyeen di ñëw Njaaréem boobu ci la nasaraan yi jàppoon ne léegi sëñ Tuubaa dañ ko indi Njaaréem waaye nag dañuy fexe ba doomi murit yi ñu yóbbu leen école bu ñu leen dugalee école awtun wa azal ak lor ñoom seen tubaab yi fi ñu doon lépp lu ñu yëkkati woon ci suuf la jëm sëñ Tuubaa li mu nekkoon ci kaw la jëm kon loolu muy lu am solo kon bañ ko yóbbu njaareem yóbbu nañ ko ne école doomi murit yi waaye lañ ci bëggoon amuñu ko moo tax ma ne sànq ne école moom liñ ci bëggoon mooy ku jàng école certificat képp boo ko amee xeeb say bokk waaye tey jii diplôme yi gën a mag nañ ko mokkal ba noppi nangu kilifteef diplôme yi gën a kawe yi gën a pointu nañ ko décroché ba noppi xam ne dañoo war a jébbalu jox suñu bopp sëñ Tuubaa diplôme yi gën a kawe ak xereñ yi nañ ko décroché ba noppi nangoo toroxlu doon ay taalibe te xam ne ak rëy amul njëriñ kon lii dafa doon loo xamante ne ndimbalal yàlla moo ñu ko may ñu mën ko am waaye c'était pas évident sëñ Abdou Lahad nag dafay koo xam ne dafa doon un rénovateur dafa doon koo xam ne mu jaddit la dafa yeesal yoonu murit ci jamono yoo xamante ne mi ñëpp dañu mel ni dañoo ñëwoon wuyu si yoonu murit biñ ñëwee nag mu bëgg leen wan ne leen nag ki ngeen fekk si muy sëñ Tuubaa l'islam mooy këram l'islam ak jikko yu rafet yi ak jëfu saalihaat yi loolu ngeen fekk si ci sëñ Tuubaa mu doon ko xam ne bu waxaan ak sax nit àdduna yi kenn ku ci ne day xam ci moom ne ragalul buur ragalul baadoola te dëgg da koy wax ci jamono yëpp dëgg rek lay wax style révolutionnaire boobu daf ñu delloo si li ñu tuddee identité culturelle ñu xamaat suñu bopp Sëñ Abdou Lahad doonoon ko xam ne ni mu meloon ci alquran ni mu meloon ci projet culturel yi mu doon def dafa doon loo xam ne daf ñoo dimbali ba boo doonee étudiant yow doo complexé pour wane ne man léegi taalibe Serigne Touba laa di ko wane ci biir université loolu muy lu am solo kon ci tënk defe naa question yi après bu ñu jullee timis mooy gën a xóotal waaye Hizbut Tarqiyyah juróom fukki at yi
dafa am évaluation bi dafa am ñaari xaaj benn xaaj bi c'est matériel waaye duñ ci insister ndax journaliste mën nga ko tere lépp ba mu des observer décrire interpréter sañ ngeen xoolal seen bopp li fii ngeen nekk nii ñu fiy def conférence de presse bi Hizbut Tarqiyyah def na fi lu ëpp ñetti milliards ngir barab bi mu mën a doon barab boo xam ne dina am institut de recherche dina am bibliothèque dina am musée dina am imprimerie bu moderne loolu lépp mën ngeen ko gisal seen bopp Hizbut Tarqiyyah moo ko def sur fonds propres amul benn investisseur boo xam ne dañ laa tàllal loxol ne la financé ñu waaye loolu bokkut ak loolu da ngay xoolaat sant yàlla gi nga xool ko ci 1981 45 ans ci ginnaaw 1981 premier daara ji njëkk am ci Sicap Rue 10 mais 20 000 francs lañ daan fay location par mois mais 20 000 francs yooyu ñu doon fay location par mois coono bi ñu daan daj ngir dajale 20 000 francs yi weer ak moromam dafa mel ni coono la woon boo xam ne attanuñu ko woon sax daanaka loolu boo ko xoolee nattaat tey jii ñuy bu yàggul ñu yëkkati 1 milliard yoo xam ne nun dong yi noo dajale suñu dërëm mu doon 1 milliard ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha te xeeb ko te jotewul dara ak sunu liggéey bés bu yàlla sàkk ndax Hizbut Tarqiyyah du institution boo xam ne day ziyaare dem noppaluwaat xaar ba ziyaar jotaat mu ziyaare déedéet bés bu yàlla sàkk ñoo ngi jëf ak seq ak sëñ bi loo xam ne taxawaayu siyaar la ñu sëñ Saliou Mbacke waxoon nañu yéen seen bis bu set siyaar la loolu ak sant la kon boo xoolee loolu li muy wane mooy ñu xam ne Hizbut Tarqiyyah booy évaluer bul jël rek le volet matériel dafay tuuti ndax bu dee volet matériel bi dëgg la tey jii boo xoolee ni muy administrer ses membres Hizbut Tarqiyyah ñu ngi administrer ay membres ci plateforme membre bu ne sa cotisation amul joxalante xaalis naan cotiser naan lii ak loolu amul lépp c'est sécurisé membre bu ne am na visibilité aussi ci lépp loo xamante ne mooy mouvement ak transfert de fonds yi nga xam ne mooy am ci Hizbut Tarqiyyah tey jii éducation Hizbut Tarqiyyah cellules yi d'abord on a plus de 70 cellules yoo xamante ne bu ci ne am na toute une personnalité di administrer boo jëlee éducation ak formation professionnelle ren képp ak daaw plus de 95% am nañ ko ci admission au baccalauréat te jotewul dara ak ñi mokkal alxuraan ci daara ji ñi bind kaamil ci daara ji loolu kon presque mën naa ne c'est le nerf de la guerre l'éducation boo jëlee aussi comité scientifique bi ak institut de recherche yi muy tey jii moo waral seen liggéey moo waral sëñ Mountakha jox ñu lii nga xam ne mooy ndigalal taxawal institut bi nga xam ne mooy kër xasida yi boo jëlee groupe média Al Mouridiyyah groupe média Al Mouridiyyah mooy tey ji moo presque mooy pionnier de l'IPTV au Sénégal nga jël tey jii exposition yi ak li muy dimbali ak di gindi waa bitim réew wala borom xam-xam yi ñu xamee ko ci yoon wi ak téere yi ñuy bind ak revue scientifique yi ñuy def loolu lépp ba tey ji ci actifu Hizbut Tarqiyyah patrimoine du xalif sëriñ bi confiance bi mu am ci ñun ak li mu ñu dénk loolu lépp ñu ngi koy saytu kem kattan waaye loolu lépp nag ak togg yi ñuy def di ko defal ay ganam dalal gi ñu dalal ay ganam loolu lépp dama ko tuddee muy un bilan matériel boo xam ne dama koo xeeb ndax jëf la joo xam ne mënuñoo dab ak Sëñ Tuubaa mais li mat a évaluer dëgg mooy le patrimoine immatériel loolu tey bilan boobu moo la yóbbu ci nga xam ne direction générale Hizbut Tarqiyyah li ko gën a ñor mooy membre Hizbut Tarqiyyah du caaginu mbooloo mu bare mi moo ñu ñor mais njub gi pësteef bi maandute gi jikko yu rafet yi nga xamante ne ak jaayante gi nga war a jaayanteeg Sëñ Tuubaa te mu jaral la loolu mooy jikko yoo xam ne liggéey ko ci membre yi moo ëpp solo di wax ne membre yi seen lim nangam la ak nangam la leneen li ci toppit tey jii dëgg la Hizbut Tarqiyyah mi ngi ndaw ñi jublu nañ ko ndax ndaw ñi dañoo jublu xaside yi te liggéey Hizbut Tarqiyyah xaside yi ñëpp a ngi ci waaye yàlla defal ñu rôle boo xamante ne liggéeyu pionnier lañ ci am tey jii boo xoolee kuréelu xaside yu mag yi ngi gis yëpp koo ci gis man xàmmewuma ko kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi ndax benn lañu
te koo ci jël ñi ci ëpp ña ko jiite jaar nañ ci Hizbut Tarqiyyah kon dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa feneen lépp di benn liggéey waaye li ma bëgg a wax foofu mooy tey jii dem na ba ku sol baylaat sax dañ naan ci Hizbut Tarqiyyah la bokk mais fekk na loolu juumte la bare nañu mën a sol baylaat mais bokkuñu Hizbut Tarqiyyah xamtal ak di ko dafay léegi lan moo gën a yomb lijjanti mooy baylaat ci boppam dañoo war a am fulla yi sàmm ko aar ko xam ne alal li réew mi la pourquoi parce que tey jii am na yenn corps yu mel ni militaire wala police wala gendarmerie ñoom seen yére boobu ku ñëwoon dof lu ne da nga koy sol te doonoo ko léegi yoon teg la loxo mais tey jii baylaat ku ne xam na ne ku gis nit sol baylaat def lu ñaaw lu bët di tege da nga naan kii li mu sol ak li mu jëf àndul kooku kon bu ñu seetaanee yére boobu nit mën koo sol di def lu warul kooku baaxul ci réew mi ça veut dire pour mieux protéger ce symbole c'est pas un déguisement ku mu neex sol ko ñun de maa ngi fàttaliku ñun de bi ñu commencé sol baylaat jamono yooyu dañ nekkoon étudiants yoo xam ne ñu ñëpp a yemoon ci njëlbeen jigéen sax daan nañ ñeme woon nañu bu ñu solee pantalon chemise jigéen ñeme na ñëw jox ñu loxo ñoo moroom étudiants yëpp a yemoon ndax loolu fa doon dox mais bi ñu commencé sol baylaat jigéen ju ñëw boo nuyoo suñu moroom jox ko loxo it boo agsee ba ci ñun da nga naan sëñ bi sukk te kenn du la ko wax kon ça c'est une protection buy wane ne kii il est engagé parce que l'habit ne fait pas le moine mais où est-ce qu'on verra un moine sans habit quand même nañu waxante dëgg toujours habillement bu fekkente ne day renvoyer à des valeurs ñëpp ko war a fonk dans l'intérêt supérieur de la nation il y a un programme qui sera décliné tout à l'heure waxtu julli dafa jot programme bi dina wane fii ba màggal 50 ans yi nan lañ ko nar a ànd ak yéen di leen woo ngeen ñëw nag ñu ànd xam ne information di ko yaatal nañ fexe ba mu doon lu amal njëriñ nit ñi waaw sooy yaatal information boo xam ne day gën a dimbali nit ñi ci seeni valeur na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yàlla kon yàlla nañu yàlla boole dimbali nangul ñu te itam lii itam ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te daje ci ngërëmal sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu dem julli rek bu ko defee bu ñu ñëwee ñu mën a tàmbali question yi si ñu su tontu ci incha allah jërë ngeen jëf.